Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. nga demal ci Serigne Saliou daa am lum lay liggéeyloo nga defe ko na mu la ko sante bu la gërëmee gërëm naa la loolu sax mën naa ko wax tey ndax dawuma ci àgg waaye nag liggéey bi dem na ak ba agsi fii man na maa xam ne yaari ngërëm yooyu am naa ko te arab ba dafa wax ci biir waxam ba ne rubbama anna ihaarun fa kaba maa ngi ci li ma sëñ bi santoon boobee ba tey ak ñu fi dikk ci ginnaawam ba ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yaa salaat ko ma nekk ci ba sama borom dogal ñu agsi ci koor gi am lu ma gàttandu loo xam ne li feeñ nit sama yaram ndax yëguma ko woon di juutu koor gi ba ci aji yi mujj ci koor gi ajuma yi ci mujj ci la tàmbalee ak yëg ci man ci tële ma di ko sooxaale ne naa dem rek di dem ba ñu wore ñu dugg ci koor yi yetti ajjuma moo ci jàll ci sawaal bi mu des benn ajjuma sawaal jeex mooy bi ci sun kanam ni ki suba ajjuma jee ñu weesu ak néew doole gën di ma feeñu ba ma daanu foofu ci escalier bi may yéeg jëm ca fa may xutba waaye ma sant ko yàlla ndax dem ku baax te laa santoon ndigal doomi Sëñ Tuubaa nga di ca def ba mënatoo ba moom mu xam ne mënatoo sa kattan wàññiku na ba daanu boobu ma ci daanu keroog ajjuma ji ñu weesu àdduna jëpp seereel ma ko ma xam ne nag la ma san bi santoon def naa ci ba def ci loo mën ak loo mënut bi ko Sëñ Muntaxa déggee bi ma wooyee jaarale ko ci Sëñ Mustahin mu jox ma sëñ bi ma wax ak moom mu sant ma lool cant yoo xam ne yi moom dama koy bàyyi ci biir rek wax na ma ko jox na ma ndigalul noppalu ci julli bi waaye mu ne ma jumaa ji ak barab bi na nga ci wéyal sa liggéey sa kem kattan daal di ñaan nag bu baax a baax ci ñaari taxawaay yooyu ñu def ko nun ko bëgg kon loolu mooy sababu jox gi ma ko jox baatub liggéey bi tam newoon ci man ma delloo ko ndax ni tële di ni man di amee ni la tële di amee xëy na sax am na ñoo xam ne ñii xëy na ñoo ma ëpp at te ñu ngi doxi seeni soxla waaye fii ma toog nii ba ma doon jóg ba la maa jóg dañ may yëkkati ay escalier mu mel ni jafe na ci man lool waaye ma ne ma jumaa ji ak barab bi na nga ci wéyal sa liggéey sa kem kattan daal di ñaan nag bu baax a baax ci ñaari taxawaay yooyu ñu def ko nun ko bëgg kon loolu mooy sababu jox gi ma ko jox
ndax bu ma wàccee ci biir jumaa ji jëm ci buntu jumaa ji jëm si jumaa ji bant bi laa yor am ko féeti sama wet bii ma jàpp ci mbaggam am ko ne ci sama kanam yëkkati sama buub foo ma mën a dox nga xam ne daanaka mën na lu ma saa bopp dara yett yooyu yëpp dañ ma koy defal waaye ma sant yàlla bu baax ndax dañ ko amul tàmbali te amul si yem ndax ndigal li def naa ci lu ma man jéem naa ci lu ma tële ba ma agsi fii liggéey bi la dul liggéey bu ndaw dafa màgg kon nag bu ma ci amee firnde ñëpp xamee ne ak tële ñëw na ci man ndax mbooloo mi ma taxaw ci seen kanam di julli dayoo ba kenn xamul nu mu toll waxuma ñu koy dégg ci bitim réew ak biir réew mi fépp di ko seetaan ma xam ne moom ni ñu koy waxee ak tële dañ koy gàttam sëñ bi wax na ko kon loolu daal mooy li may ubbee kàddu yi waxtaan naa ci Cheikh Mouhamadoul Bachir sëñ bi yëg na ko xaw ma nag nu mu ko yëgee waaye lu mbooloo mu bare bari teg seen bët tey gaaw a tasaaro moo tax sëñ bi daal di may woo ne ma liggéey bi wàcce naa la ci noppal naa la ci ndax xam naa ne tële nga ñu des liggéey bi jumaa ji ak barab bi ak daaray kaamil ñaanal ma nag ne ma rafet naa njort bu baax ndax ba mu waxee loolu bàggal damaa ñaan bu yéeme moo tax ma jàpp ne xëy na dinaa ci doxaatu si dara sant naa yàlla bu baax na sant sëñ Tuuba sant sëñ Abdul Xaadir sant sëñ Saaliwu ak ñi ko wuutu ba mu fi jógee léegi ba ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na fi yàgg te wér sant Cheikh Mouhamadoul Bachir mii nga xam ne mooy loxol sëñ bi ay fan a ngi nii muy baagante te mënoon na maa woo ma di ko fekk si moo day sukkati ma ñëw di ko fekk si waaye day jóg di ñëw ñëwee waxtaan ak man laaj ma pour sama wér-gu-yaram tollat pour sama man tollat mu duma ne ma ba nañ toog ba àjjuma ji sis soo yëgee ci sa bopp ak man nga wéy boo ko ci yëgut na jox sëriñ Mouhamadul Fadil ibn Cheikh Abdoul Khadr ndigal mu wut la ci liggéey bi mu wax sa bas ne ko kon nañ ma dimbali rek ma toog kon te noppalu jox Cheikh Mouhamadul Fadil wax na ma léegi na ma moom suñ Fallu fu ma toll daal la ñaanal de ndax foofu yi nga nekk day barab boo xam ne moom xam na ne moom xaw ma doy na ma am déet waaye moom doy na ñëpp te it delloo bàtt ba ca ndaalal ndax yor na ay war yoo xam ne sëñ bi ko dénk mu di ko taxawee dañoo fa lii dolli ci rek waaye nee na ma ñaanal naa la ba tàyyi ndax xam naa ne bu tële ñëwee ci yow danga xam ne mbir mi du ca mucc bu tële ñëwee ci yow maa fa sës
loolu la ma wax léegi ci kanam mbooloo mi kon nag maa ngi seeral bokk yi tàmbale ko ci sëñ bii teew fi Cheikh Mouhamadou Mountakha ak Cheikh Mouhamadou Fadou mii lapp teewal fi sëñ bi maa ngi leen di seeral ne nekk naa ci liggéey bi lu mat fanweeri at yu tegal ñaar mbaa ñett ñaan yiñ ma ñaanal ñoom ñoo fi tegoon tàmbalee ko Cheikh Abdou Khadre Cheikh Saliou ba léegi si ak ñi seen ginnaaw ñaan yooyu gis naa ko ndax musuma jamaj cim njàng musuma jamaj ci julli gi ci julli ni musuma runge musuma gàtt loolu nag li tax ma di ko wax seere sama cant ci Sëñ Tuubaa la ak sukran wa xaliilun min ibaadiya shakuur kon daal loolu moo doon kàddu yi nga xam ne moom la ci tàmbale moom laa ciy wax man cee ubbi bopp yi ñu bari nag ndax am na ñu bari ñoo xam ne ñu woote nañ di laaj sama bàyyi sama noppalu ci julli gi lii sabab si ñii ne lii ñii ne laa ñii ne lii ñii ne laa mu bari lool waaye nag ma xamal ñëpp adduna bépp ne leen maa ñaan sëñ Muntaxa mu dimbali ma ci julli gi ñu wutuma ci waaye ma ne ma jumaa ji nag ak barab bi ak daaray kaamil mi ngi ci sa loxo bu sëriñ Basiru jëlee kàddu gi lam cay war a dolli dana ko ca dolli maa ngi sant ñëpp di sant bokk yëpp di sant sëriñ bi di sant kilifa yi jiitu te taxawaloon mbir mi man it may sant ndax fekkuñ ma ci kawab lal may jéem a wax naa nañ def lii nañ def laa maa ngi saam sago maa ngi saam xel tëll gi ci cër yi la na rek waaye yaram wi sant naa ci yàlla kon nag kàddu yi foofu laa koy yemale jox Cheikh Mouhamadul Bachir li si war a topp moo taxal ko si wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi alladi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokk jullit yi bokk taalibe yi murid yëpp ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha ak kàddoom ak xalaatam dañuy jéem a jottali tawsiyaat yi nga xam ne moo bàyyi ko ci moom jéem ko ci mboolem ku yaakaar Sëriñ Tuubaa ak mboolem mbokkum jullit ndax innamal mu'minuuna ixwatun la ji sëriñ bi waxoon inna shaytaana lakum aduwwun dafa wax ne innamal mu'minuuna ixwatun ak tey la inna shaytaana lakum aduwwun ak nax la mu ne tey gi ci innamal mu'minuuna ixwatun nag tey gi ci innamal mu'minuuna ixwatun nax gi ci inna shaytaana lakum aduwwun mënu ko yàq kon lu muy wax jullit yëpp lay wax kon ñi ngi yëkkat suñu kàddu ci ndigalu sëriñ bi di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi mu yàgg lool te ànd ak wér gën a dolli kattanam ba mu gën a yëkkati liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi ndax waxuma du ko yaakaar Sëriñ Tuubaa waaye képp ku bëgg lu baax rek ak yàggam fi xam nga ne njëriñ du rëy rëy la moo tax ñëpp maas ci bëgg mu yàgg fi ndax lu mu fi gën a yàgg lislaam gën a yëkkati ko
lu mu fi gën a yàgg it yoon mu gën a yëkkati ko ndax moom itteem jëpp ci li muy baagante génnut jaamu yàlla liggéey Sëriñ Tuubaa man damay yéem sax ndax ba ci koor gi damay wax ne sëñ bi di ko xool ci moom da nga du amul lay ndax moo lay ëpp at fuuf dàq laa jaamu yàlla fuuf gën laa xat fuuf ëpp la yitte fuuf te njàng mi du ko manqué kon yan lay wooy mën am rek mënut am moo tax bi may ñëw ma booleeg Cheikh Mamadou Fadil di jarbaatam xam ngeen ne lu mel ne lu ci ëpp moom ku mu yónnee moom lay boole moom muy loo xam lu yàgg la nag kon ñi ngi nuyu suñ Maamun di teg nuyu bu ci sa loxo ak suñu bokk yi ñu fi nekk yëpp nga xam ne buñ la tuddee rek moom na leen yóbbaale dañ jot li kàddu sëriñ bi ak cantam ak ngërëmam ci liggéey bii ngeen ko nekkal muy jumaa ji nga xam ne lim ci mujj wax rek doy na sëkk bi nga ko mënoon def wurus ak jamaa sax la wax yaakaar naa kon moom lañ koy def ndax xam ne ji Sëriñ Tuubaa daal woon ndax Cheikh Mamadou Farid daa waxoon ne sëñ bi daa waxoon ne jumaa ji sëñ bi ba mu leen woowee da leen wax ne leen ku ci jiitu ba faw ku ci feeñ ba faw ku ci nëbb ba faw ku ci ëpp daraja yaa ëpp daraja ba faw kon lu ñoroon Sëriñ Tuubaa la Cheikh Mahamadou Moustapha ci mujjug sëriñ bi ci mujj gi booba sax fekk na tuuti la fi sëriñ bi amaat ñëw na fa siyaare si rek sëriñ bi na ko Modou Moustapha mbaa sama jumaa ji nañ ciy góorgóorlu da ngeen xam ne lu sotti la ba noppi dara mënu koo te am képp ku ko nar a gàllankoor nag bu dee borom ndombal tànk danañ watt ndombal tànk la bu dee kaneen it lëf dana ko gaar loo xam du ko tal kon jumaa ji moom mooy liggéeyu sëñ bi Cheikh Mouhamadou Mountakha it dégg ngeen kàddu yi mu ci wax muy kàddu yoo xam ne yu bàtti na yoo xam ne mëni su ko wax tax na mu wax ne li des ci liggéeyam bépp ci jumaa ji da koy jëmale ndax ndigal la ndax moom day dàkk bëgg sëñ bi waaye xam na ne ndigam da doon dàkk rek sëñ bi joxoñ ko gëstootu seen furu jumaa ji kon sëñ Maamun sëñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax di la gërëm di la sant la it yàlla ndax tawfeex ju rëy la ci liggéey bii ndax jumaa ji moom mooy léppi sëriñ bi kon ku am tawfeex yi jiite fi fanweeri at ak ñaar wala ñett te defoon ko ci ndigalu Sëriñ Saliou loolu cant gu rëy la ndax loolu yombut ndax Sëriñ Buxaari ñaar fukki at yi mu fi am sax dañ ko daay yéem ne moo gën a yàgg ci imam ji waaye yàlla def na fa tabaarakallaahu jiitu nga ko lu bari fa tabaarakallaahu kon liñ lay ñaanal suñ borom gën a dolli sa kattan gën a dolli sa wér ndax ni la ko suñ bi waxee rek jaamu yàlla kenn du ci wàcc ndax ko xool ci moom rek xam ne jaamu yàlla kenn du ci wàcc liggéey Sëriñ Tuubaa itam la suñ mënu bi daa wax rek am murid du wàcc wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin moo tax dalaa wax ne la wàcc naa la ci liggéeyu jumaa ji ndax loolu ay cër koy def boo demee ba mënatul nag yéene dañuy wax ne ko suñ bi waxoon niyyatul mu'min ablagu min amalihi waaye daa waxoon ne loolu nu ngeen koy firee ñu ne ko mooy yéene julli moo gën a jëf mu ne niyyatul mu'min ablagu min amalihi dafa mel ne daa wax ne yéene dafa mel ne dangaa ñëw ci ronu garab moom suñ moo ko waxoon nga yittewoo ci meññal na nga yóotu fa sa loxo ba fa sa loxo jëm te jotuloo ko suñ borom layi la biir ne la wutalub lonk nga wutalub lonk lépp fekk sa fi nga toog ñaan loolu mooy niyyatul mu'min da ngay jéem ba tële ba yow suñ borom dool ko mootale wax na ci wax ju gudd la joo xam ne ngir leeral waaye kon mooy li nga def yow jëf nga ba yéene ba fa nga mën a àgg nga ñaanal sa bopp suñ bi mu
yeewi la waaye sëriñ bi wax leen ne la liggéey Sëriñ Tuubaa kenn du ci wàcc dama lay teggil jiite gi ndax xam naa loolu moom laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa waaye jëmmi lii liggéeyu jumaa ji ci boppam nag ak daari keeme jéeg barab bi nam la ko dénkoon sañu koo dindi daa fekkoon ñu dénk la ko moom Sëriñ Saliou dénkoon la ko te lu mu fekkoon Sëriñ Saliou def ko da ko yokk waaye du ko wàññi barab bi yàlla def ci jamono Sëriñ Sidi Muxtaar ci boo ko Sëriñ Sidi Muxtaar tegee ci loxoom mu tànn la teg la fi ñaanal loola it kon na nga yore woon liggéey ba dara wàññiku ci kon nag yow kon kenn du leen soññ ci ni ñu ko war a ndax xam ngeen ko te kii maa itam am ci ndax Sëriñ Tuubaa moom suñ borom da ko may gis bu neex na ko sëñ Blaat daa waxee Sëriñ Tuubaa gis bi dafa neex lu ne ci kanamam rek ko gis xasida yi rek waccaxal binaa mi Muhammadin bi sunnati wa xilmi nga xam lu noppi la ba noppi mbir mi yëpp noonu la mel lépp itam da koo leer daa waxoon ne ci njaarim la ma suñ borom wane li nar a xew sama ginnaaw ma fàggu lépp ndegam nag ba muy digle jumaa ji daa waxoon ne daaw Cheikh Ibrahima Fati maam Thierno ne ko jiite liggéey bi jumaa ji sax ñu bari xamuñ ne tàmbali nañ ko ci kanamu sëñ bi mooy fi jullikaay bi nekkoon dañ ko toxal maam Thierno moo nekkoon jëwriñ ji liggéey bi mu ne ko sëñ Modou Moussa ak sëñ Balla Coro nañ doon say ndaw sa digg ak tubaab bi ak ci liggéey bi daan ne Cheikh Mouhamadou Farid ak Serigne Massamba dem leen ci carrière ba daal di wax sëñ Mbàkke Buso ne ko Mbàkke Buso na nga ko xeblaal ci wax itam ci lu ñu bari yéemu mooy sëñ Buso Ilimaan ba mu njëkkee julli fekk na fi soxna Fat Ja dafa daalub jël ndax la ci Sëriñ Tuubaa waxoon borom saam te muy ab sëtam kon suñ moom lépp lu ngay gis si mbiram rek am na lu ko waral moom mii nag maa suñ Mbàkke Buso ci lu wóor suñ bi daan na wax ne ci suñu son bi laa ko déggee sama jumaa ji ci Tuubaa de bu àggee ba Mbàkke Buso di ko jiite waaw ba Mbàkke Buso di ko jiite kon nag boo amee tawfeex dib sëtam doomu Sëriñ Tuubaa tànn te diisoowu ci kenn kon loolu tawfeex féetewu ko wax na yi am na ci yoon yoo xam ne suñ bi daa wax ne sama jumaa ji Tuubaa de bu àggee ngeen di fa julli ma leen di gis te du ngeen ma gis loolu mooy laa tudrikuhul absaar wa huwa yudrikul absaar kon leen nga ñaanal rek li ci des lépp mu sotti ci say loxo ba dund lu ëpp téeméer at ndax yàlla mën na ko te tëliwut lu ko tëliwu ko ginnaaw bi nag sëriñ Cheikh Mouhamadou Mountakha ci boppam moo tànnal boppam Cheikh Mouhamadou Fadil mu Cheikh Abdoul Khadir wax ne amul dara lu muy soppi ci jumaa ji comme suñ maamoon am na ngànt fa mu taxawoon na fa Cheikh Mouhamadou Fadil taxawe ndax loolu itam lu kiimaane am na ci lu ma wóor lu ma nangoo ca lam ñu Sëriñ Saliou yéenoo na yàgg na ci mujj suñu aw bi mu tàmbalee màggat xalaat jox ko Sëriñ Fallu daane waaye li ma jaaxal de at yu néew yi ginnaaw bi la ko door a yebal muy jiite Masaalikul Jinaan ak di ko ubbiloo jàkk yi Cheikh Mouhamadou Mountakha mi itam xam ngeen ne bi mu demee ba am gànt yan bi nekk ci loxoom la Cheikh Abdoul Khadir yoon ginnaaw bi Cheikh Mouhamadou Mourtada yor ko ba mu fi bàyyi ko moom moo taxawee liggéey bi mu demee ba xam ne liggéey bi diis na nag mu jël Sëriñ Fallu jiital ko ca ànd nañ ba taay ci robi kilifa yëpp booba tëli àggugut fii waaye teewul bu agsee danaan Sëriñ Fallu nañ jiite kon ab joxañ la woon kon day mel ne joxañu Sëriñ Tuubaa la te Sëriñ Fallu itam mate na ko sëkk waxuma sax doomu Sëriñ Abdou Khadre ji waaye koo xam ne ba mu tabaxee jàkka ak léegi mën na fa weraat dëkk ci néegu seng loolu kon day fàttali rek Sëriñ Tuubaa Sëriñ Abdou Khadre itam noonu la meloon
jàkka ji moo njëkk a nekk terrasse ci tawaxam kon Sëñ Fallu mati na ko sëkk doy na ñëpp ñu mbokkal Sëñ Tuubaa ñëpp ñor leen doy na leen te am na ci tawfeex it ndax maamam Cheikh Ibrahima Fati mooy ab sëtama te moom la sëñ bi liggéey la woon jumaa ji kon loolu jën tawfeex la Cheikh Mahamadou Fadil mi ko àggale itam njëkk koo jiite moom lañ ko tudde Cheikh Abdou Fadil toppaat ca kon boobu du ko duggaat ci loxoom kon demee lépp junj Sëñ Tuubaa la kon moom kon noonu rek la demee kon dañ ko ñaanal moom itam ni ko Sëñ Maamun taxawee woon yàlla na ko taxawee lu ko ëpp te bañ am benn gàllankoor benn jafe-jafe sëriñ bi wax ne ñi nga xam ne ñoo doon ay naayibam takk ci jiitu di sëriñ Afee Buso ak Sëñ Baara Buso nañ xam ne ñoom itam ñooy naayib bi Cheikh Mamadou Fadil ndax ku ne xam na ne boo demee Makka ak Madina ay imaam yu bari moo fay ne loolu itam comme ñoom lañ ko xamee noonu xam ne liggéey bi benn liggéey la kon loolu amul dara lu ci bi soppi lam ca dolliwaat rek ne naa ko ci wax mooy ñu gën a sàmmonte war mooy barab bi xam gi fi tëdd xam ne jumaa ji bokkut ak jumaa yëpp liñ sañ wax jumaa yëpp sañu su ko wax jumaa Tuubaa nee na bayaan bi nga xam ne nag joxe woon na fi ndigal bu wax suñ moom mii la ko joxoon sax la joxoon ndigal ne ne ko bu jàngatee arab ba na ko def wolof ndax nee na xutba bi li muy jariñ mooy nit ñi dégg ko ginnaaw ba mu soppaatee ndigal rek wax ne nañuy jàng bayaan bi mu wax ma ne naa wax waa mu xadoon xidma yi nga xam ne ñooy taxaw loolu ñuy gën a leeral bayaan bi ba nit ñi di dégg diine ji bu baax di ko ci tàmbalee di ko ci yemale te bañ see doon leneen neen daal bëgg na ñi julli si bayaan bi nga xam ne élément ji dana ko def ñu koy jàng bu baax ba nit ñi dégg ko bu baax te bañ koo gàttal te yemale ko ci ndax jumaay Tuubaa du barab boo xam ne li ñuy wax actualité duñ ko fi waxtaane am na yeneen barab yu ñu ko mën a waxtaane furu jumaay Tuubaa nee jumaay Tuubaa joom nañ ko yemale ci diine ji ndax dafa jege seen bopp loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne wax na ko ak sant leen nag ci taxawaay bi ci koor gi yitte ji bàyyi seen yitte yëpp ak seeni soxla nekk ci liggéey Sëñ Tuubaa loolu la kenn amul lu ko ëpp kon mi ngi leen ci ñaanal kon suñu affaire ngi nii di agsi mooy kon wa shahida shahidu min ahliha kon ñu ngi jeexale foofu kaddu yi di ñaan ni ko sëñ bi diglee rek yàlla dimbali ñu am kàttan ak wér def ko ni mu ko bëggee ndax suñu Saaliw kat daa wax naa ndigal ab caabi la bu ëppee du ubbi bu yeesee du ubbi kon ndigal li rek mooy li ci am solo maa ngi fàttaliku Cheikh Mouhamadou Mountakha bi muy yóbbu Cheikh Serigne Moustapha Moussa Bukhari Masalik ndax moo ko tànnoon ba mu jugee kër Serigne Sidi Mokhtar boo moo Serigne Cheikh Moussa ñu ànd damaa ne ci sama biir kër gi rek ñu jekk ne ma Serigne Mountakha ak seen ci kër gi ma gaaw génn ci ñu toog saali mu ne ma Serigne Sidi Mokhtar ke laa doon waxtaanal ci mbirum Masalik ndax ku ko mën a taxawee ndax suñu ëpp mu fa ne woon dafa am gànt suñu Sidi Mokhtar nag nee na ma delloowaat nag lépp man nag li ma xalaatoon mooy dama ne woon naa la ko yëgal bala ma ko wax muy suñu saam suñu boxa daal doy na ma sëkk ci taxawaayu Masalik ba moo ko waxee ma ne ko waaw loolu de mbàkke matt gi de moom matt na ko sëkk moom bu fekkee juggi du diis ci moom de moom gis ma ku ko dàq suñ mun taxaa ne ah ñun ñi ñëpp kay li ñuy def mënuñ ci dara kon suñu ko bañ baat boole waju dama ko fàtte fa léegi ma ne suñu ko bañ kat ndax ñun ñëpp li ñuy def mënuñ ci dara kon ñun ñëpp nañ ko jàppe noonu rek yaa fa ñu baax di sant den gërëm den ñaar bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu